ñeneen ñi ci des ñëpp nag amul kenn ci ñoom koo xam ne am nga lu mat 1% ñi fan lañ jëlee parrainage. résultat yu njëkk ci élection présidentielle génn na moom ngeen gis ni ñu koy wax résultat provisoire laata muy dem ci conseil constitutionnel mu saxal njurteef yu mujj ci élection présidentielle 2024. nii la tëddee ñett ñi nga xam ne ñoo jël ne ca kanam mooy Alaaji Bassirou Diomaye Faye, Amadou Ba ak Aline Mamadou Dia. Alaaji Bassirou Diomaye Faye am na lu tolloog 54% virgule nangam. Amadou Ba am lu tolloog 35% virgule nangam. ki nga xam ne mooy candidat bu pire di Aline Mamadou Dia moom itam am na lu tolloog 2% virgule nangam. kon ñett yi ñoo ne ca kanam. bu ma juumul nag 4e bi moo doon Khalifa Sall, 5e bi moo doon Idrissa Seck am 1% virgule yàlla ñeneen ñi ci des ñëpp nag amul kenn ci ñoom koo xam ne am nga lu mat 1%. ñi fan lañ jëlee parrainage.